5M TV Sénégal. chaîne bi leen di jox xibaar yi leen ci anam yu wér te wóor. mbokk internet yu 5M TV Sénégal dal leen jàmm. Pape Alé Niang taskatu xibaar bile di ñaawlu nag ay grenade lacrymogène yi nga xam ni nemmeeku nañ ko foofee ca sëg ya rawatina nag ba ñuy rek amal koo xam ni dañ ko doon jébbal borom bile mu mel ni loolee dañ ko ñaawlu rawatina ci nag ay gis-gis fii ci Sénégal ndax loolee du tax benn yoon rek ñu daal di ñuy naw. ñu daal di yàddu wax jëm ci parti bi di Pastef les Patriotes. moom nag mu daal di mer loolu nag jëm ci nag njiitu réew mi Macky Sall na muy doxee ndax jàpp nañu fi mu nekk nii ñoom nag moom nguur gi ay nervi lañu teg nag rawatina saa bu ñuy def rek ab manifestation ndax loolee nga xam ni moom la ñu gis rek te itam image yi moom lay daal di fësal ay nervi la yoo xam ne ñoom ñoo ko fi daal di indi. lu jëm ci manifestation bu F24 bi le préfet bu Ndakaaru daal dina leen koy gàntal mu mel ni loolee sax nag moom d'accorduñ ci benn yoon ndax lan moo ko waral ñoom ñu def li nu mel te loolee sax dañ ko jàppoon nag ci aljuma ji ndeke ni suba ak itam samedi file ci Ndakaaru. ñu daal di wax ci mbiru Sweet Beauté mu mel ni Adji Sarr def na rek ab appel ginnaaw moom Ndeye Khady Ndiaye mi nga xam ne rek moo jiite nag Sweet Beauté mi rek def nag appel jëm ci rek sàkkuwaat beneen procès mu mel ni jamono ji Adji Sarr nag moo daal di def lu nu mel moom itam bile xibaar sax nag avocat ba koy layal di Maître Diouf moo ko daal di xamle ginnaaw rek ba mu jokkoo ak waa IGFM mu mel ni moom fësal na ni jamono ji ñoom itam daal di nañu rek interjeté ab appel kàddu yooyu la daal yëkkati tey jilee